fekkoon mu waaj bëgga dem jooxek xajam fa Hijaas maam Abduloo moo taxidul xajutu fa réewu maati maam Abduloo dem fa Ndar kalaame ko ka fa Ndar tubaab ba xëy woy ji Ahmadu waajaati Seex Bamba xëy yónni daal maam Cerno Faati rakam keroog la dem fafa Ndar ak fi duuruy waati sëriñ si ak wuri daal lu ñaaw lu ne di ko wax coxor gu rëy gafa ñoom ñoo raw tubaab yaati maam Cerno it bam ñëwee keroog ba gis ka fa Ndar ka koy tekkil dafa wax lum wax du noonaati maam Cerno ak xel ma woon mu xam ne kii li mu wax leetar bi lee wuute na aw firinam waati boobee la dem fafa biir ba wut keneen ne ko kaay firil ma yow te nga wax leetar bi lee laati bam ko firee sawaraam boobee la xëy wàññiku boobee la naan Cerno waay wooxal samak jaati keroog la maam Cerno daal gonte fa Ndar jërëjëf fajar la ak gibu wér fa mbër mu mag maati maam Jaara yow foo jëlee ji doom ju fees jamono noo def ba xam doom jilee mooy Sayxu Bambaati sëriñ bi nag mi ngi génn 18 la woon ci safar bisam ba nag gaaw la jay sas jolof gaati lahoo hijaaban la wax nan maani han ci la wax summa lahoo xaala daal xayril bariyaati yonent ba Mustafa keroog la naan wéyalal aw lor du jëm si ci yow sa yoon wu jubu waati Mbàkke Jolof la bawoo bari dolil ci tuuram ca moo mahad la xamoon Basiiru mbég maati jeewal xanaa la dajeek tubaab bu bon bi fi woon ca ngoon la woon lugoloo saay su bon saati karaama nag feeñ na fa laajal ma banju ma woon ma banju njaay xujjala xayril karaamaati am ndox amuñ ko keroog Seex Bamba yit du fa tiim amul lu dul jenn waay indil ko ndox maati amuñ xibaar fafa moom karaama gi dafa feeñ ku yéemu daal na nga yéem Seex Bamba mbër maati xaraatu fi basmala xamsiina mooy limba woon tubaab ba nag soga fay jamran bi jamraati kaleertu moo di turam ku bon la woon te soxor te moo ne woon luga daal ku bon la woonaati foofee la yéeg uti Ndar neema saxaar ca la yéeg ngir bam ñëwee fafa Ndar la jëm fa taax maati bañu xëyee lañ ko woo ba wax ko lun ko doyee lu ne ñu ne yaa ko def tuuma yu rëy yaati keroog la naa duma tontu koo gisul anañu ñi wax lile nanu teew lii hay waxam jaati te booba kat ma nga yor daa xalim ci loxoom dellooti nag taggati xayril bariyaati tubaab ba mer ne kilee lun ko waxal dafa def xoolal ma tontu bilee fitam wu rëy waati keroog la mer lee jógit di laaj xalaat ci mbiram kelertu moom dafa wax ñu génn sëñ baati am na ñu ne nañ ko rey am na ñu ne génne ko am na ñu ne tëj ko daal xalaat yu bon yaati kelert nag daa yoroon merle milee ka mu jur lilee taxoon ay waxam mu sax fa nguur gaati ñu génne sëñ bi la wax te buñ bañee dana def dimi sonem ci lu leer kiley ku bon kaati ngir ak dëppoo mujj xam
kelert moo ko xalaat li lee taxoon faatu gaa réewu Mali laati kelert mi mujj na daal xalkom gu rëy fa Mali ci benn néeg bambara cey bamba waajaati Maam Jaara yow foo jële ji doom ju fees jamono noo def ba xam doom jile mooy Sayxu Bambaati diglul ma wax kañ la dem foofe Dakar la ca xew 18 la woon septembre ma wax la xadmaati 19 xanaa sekalam 9 ab senkam yi fi woon loolay xatum dem ga daal Dakar guddeem gaati bisab keroog dafa woor ngir waaja dog ñu ne ko ñëwal wuy bi tubaab mu bëma ko foofaati ab néeg la woon te xesaw lëndëm nga yit dafa tar paaka yu sew lan tabax foofee fa néeg baati bisab keroog dafa dal ngir ñaari saar yamagoon Imraana ak Baqara ba gisu Yónneen baati Yónneen ba ñëw di ko déey boole ci yit di defal te nga xalaat Xamsatu foofee Uhud gaati gis na keroog sunu maam Jaara neel Poroxaan mu koy defal di ko ñaax ndayam ja jaaraati isa sakartu la wax mooma fanaan ci lu wér taarat xanaa la mu wax xeex ak tubaab yaati nafsi walakin la wax sabbaani la waxoon almaahi moo ko tere jihaat ca noon baati fan ya mu sax fa Dakar maam ana fay dana togg aw ñam wu neex di ko jox Ahmadu Bambaati rakki gàmmu lañ xayoon te mooy bisam ba ca njëkk la yéeg ca gaal ga jëmit Gabon fa réewu maati Seex Ibra Faal ñëw na fa murid bu mag bi fi woon metteetu xol ba fa moom ngir tàggatoom gaati keroog la wax ni ka man Yónneen ba daal ki ko gën amul ci weex ak ñuul xayril bariyaati ku koy xëyal di liggéey man Ahmadu di Xaadim nangul na ma ci lu wér sama bu liggéey baati xallamani la waxoon Rahmaanu nag la tegoon liggéey katam ci lu wér xayru rijaaliyaati fanaan na it googa gaal ba bët sete lanu dem cay Sayxuna Ahmadu metti du watar naati këram ya nag yépp weet ay taalibeem fu nu jëm cay mbër ma Ahmadu na Seex Bamba mbër maati cay Maam Jaara yow foo jëlee ji doom ju fees jamono noo def ba xam doom jile mooy Sayxu Bambaati